أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi gannaaw ba ñu noppee ci xisab Seydina Adama alayhi salaam noo ngi ñëw nag ci xisab Seydina Idris alayhi salaam. bu ñu demee ci alquran danañu fekk suñu boroom naan wazkur fil kitaabi idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'naahu makaanan aliyya di zikrun sarih lismi idris di tudd gu leer naññi turu idrisa suñu boroom naan tuddal wala fàttalikul ci téere ba Idrisa mi nga xam ne nekkoon na ab dëggalaakoon nekkoon na bi yenent yëkkati nañ ko it ca makaan mu kawe. kon Idrisa suñu borom subhaanahu wa taala ci lu amul benn werante tagg na ko ci alquran melal ko ci yenent ak siddiqiya an nubuwa wa siddiqiya tàggu ko daal ne innahu kaana siddiqan nabiyya. am ñu wax ne nag aw turam moo di xanuuq te ci nasabul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam des na fekk ne maam la ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lenn ci ñiy gëstu aw askan wu sori lañu wax nañu ne it mooy ki nga xam ne ci doomi aadama yi gannaaw aadama ak Siisa moom la yàlla njëkk a jox xam-xamub nubuwa moom la yàlla jox njëkk a def ab yonent ab nabi. Ibnu Ishaq wax ne yonent yàlla Idrisa mooy ki nga xam ne moo njëkk a jël bik wala moo njëkk a jël xalima dal di bind. nee ñu it fekkee na ci dunduk maamam Seydina Adama lu mat 300 at ak juróom-ñetti at. am ñenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ne xadiisu Muawiyatu ibnul Hakam Sulami ji Seydina Idrisa lay junju bi mu laajee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi nga xam ne dañuy rëdd ci suuf di seet dafa am xeetu seetin goo xam ne dañuy jël ak leket wala lu tàllalu def ci suuf di rëdd di ci rëdd ay xaatima yu demee noonu xeetu biddiw yeeg yooyu xeetu seetin la daal ñam ñuy seet ci ndox am ñuy seet ci suuf di rëdd. nee na bi mu ko laajee yenent bi ne ko innahu kaana nabiyyun yaquttu bihi faman waafaqa xattahu fa zaaka. ne ko dafa amoon benn yenent boo xam ne moo ko daan def moo daan bind ci suuf wala moo daan bind képp koo xam ne nag rëdd nga sa rëdd yooyu janook ay ak rëddam maanaam dëppook rëddam loolee ngay rëdd xëy na mën nga caa am tawfiix mën naa dëppook la ngay wax. Muslim nettali na ko, Abu Daawud nettali na ko, ñu dul ñoom it nettali nañ ko, Nisaa'i, Ahmad kazalika. ñu bari nag ci boroom xam-xam yi ak boroom xikam yi gëstu xabaar yi ña jiitu woon wax ne moom daal moo njëkk a wax ci lu jëm ci wàllum seet ci suuf maanaam bind ci suuf. moo tax sax ñu di ko tuddee xërmusal xaramisa waaye nag boo demee di nga gis ne am na yoo xam ne des ko sos rek comme ni ñuy sosalee ñeneen ci yeneen yi ak boroom xam-xam yi rek. wax ji suñu boroom wax ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan nag sax na ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim ci xadis boobu di wax ci wàllum isra wal mi'raj ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ko ci asamaanu ñeenteel moom yenent yàlla Idris
ibnu jarir nett li na jëlee ci ku ñuy wax yunus ibnu abdullahi al ala mu jëlee ci ku ñuy wax wahab mu jëlee ci ku ñuy wax jarir jëlee ci ku ñuy wax ibnu hazim mu jëlee ci amash mu jëlee ci shamir ibnu atiya mu jëlee ci xilaal ibnu yasaaf mu ne abdullah ibnu abbas dafa laaj Kaab ne ko te fekk man nee na moom mu ko fekkee mooy ibnu jarir wala xilaal ibnu yasaaf bokk moom moo ko fekkee nee na fekkee na abdullah ibnu abbas laaj Kaab ne ko waaw li yàlla wax ne wa rafanaahu makaanan aliyya jëmee ko ci idris loolu lu mu ci jublu lu muy tekki nee na Kaabu ne ko idris kat yàlla daf koo wax yu woon da koo xamaloon ne ko bis bu nekk li doomi aadama yi yépp di jëf ci jaamu yàlla na mu toll yow képp yow kenn la danaa la yëkkatil jaamu yàlla gu toll noonu jëlee la ko ci suuf yëkkatil la ci kaw bi defal la ko ci sa téereb jëf maanaam jaamu yàlla yi ci kaw suuf yépp li ñu xëy jaamu yàlla nam toll yow idris danaa la yëkkatil lu toll noonu ci jaamu yàlla defal la ci sa téereb jëf idris nag daal di bëgg loolu yàgg jëf ji daal di gën a yokk mu dikkee benn xaritam ci malaaka yi ne ko man de yàlla daf maa xamal ne bis bu ne dana ma yëkkatil ci jëf lu toll ne jëf yi waa kaw suuf yépp léegi nag tiyaaba ju toll noonu ku gaaw a dee ku gàtt fan doo ko bari la dama bëgg nag malakul mawti ba ma fi bàyyi ma fi ba ca kanam ba sama jëf yooyu ma gën koo yokk nag kon waxal ak malakul mawti mu bàyyi ma fi ba ca kanam ba samay jëf gën a bari mu daal di ne ko nañ dem ca malakul mawti daal di koy yenu ci ay laafam moom xaritu malaakaam boobu yéeg ak moom ba ca asamaan bi ñu demee ba ca asamaanus ñeenteel nag dajee fa ak malakul mawti muy ñoom ñuy yéeg malakul mawti di wàcc jëm si ci suuf malaaka mi daal di wax ak malaaka mi nga xam ne mooy xaritu bi yonente Yàlla Idris wax ak malakal mawti wax ko li ko Idrisa wax malaaka mi ne ko waaw ana Idrisa moomu ngay wax mu ne ko mu ngi nii ci sama digg gannaaw malakal mawti daal ne ko man daal yéemu naa ci sunu borom mu ne ko lu la yéem mu ne ko man daal yàlla daf maa yebal ne ma kii ñuy wax Idris demal jëli ak roowam te yaa ngi jëlee roowam ci asamaanu si ñeenteel te Idris dëkkut ci asamaan Idris ci suuf la dëkk nee na man li ma jaaxal bopp ba tey mooy maa ngi naan man naka lay jëlee ruuxub nit ci asamaanu si ñeenteel te nit dëkkut ci asamaan ci suuf la dëkk ndeke booba xekamagu yàlla dogal na ne booba Idris dana yéeg ci laafum malaaka ñëw ba ci asamaanu si ñeenteel ñu daal di ñu di fa jëlee ruuxam daal ne ko loolu kat mooy maanaam wa rafanaahu makaanan aliyya yëkkati nañu ko ci makaan mu kawe wala barab bu kawe ibnu abi xaatim nettali na ko ci tafsiram am ñoo wax ne nag dafa wax malaaka ma ne ko laajal ma malakul mawti ñaata moo des ci sama dund mu daal di ko koy laaj fekk ñoo ànd mu ne ko xaaral ma xool ko mu daal di xool ne ko yow de yaa ngi may laaj kii ñuy wax Idris ak dundam mu ne ko waaw mu ne ko kii nga may laaj ak dundam day li ko desee ci dund matut sax ni fi bët di xefee ak fi muy xippee malaaka mi daal di sëgg xool ko ci laafa yi fekk ne Idris a faatu na te moom yëgu ko loolu nag boo demee ci Abul Fidaa ibnu Kasir moom dafa wax ne wa haza min al israiliyaat lii nag ci israiliyaat yi la bokk israiliyaat mooy xisse yi nga xam ne xisse yu ñu keree la rek nga xam ne bani Israël ñoo ko daan nettalante ci seen biir bi jaxasoo gi amee jullit ñi jaxasoog yahud yi ak jaxasoog diine ji jaxasoo futuxaat yi bari yooyu nag ñu daal di koy jël rax ko ci xisa yi jullit ñi amoon nee na yii ci israiliyaat yi la bokk ndax am na yi ci nekk yoo xam ne xëy na daal xamee su ko ci lu wér. ibnu abi najih wax na jëlee ci mujaahid mu ne wa rafanaahu makaanan aliyya li muy tekki mooy Idris nii ñu yëkkatee Seydina Isa lañ ko yëkkatee ca yëbbu asamaan waaye faatuwut ba tey. Abul Fidaa daal di wax ne bu fekkee ne nag dafa jubloo wax ne Idris faatuwul
ba fi mu ne mu ngi dund nee na loolu nag laaj na ak seetantal laaj naa gëstuwaat de bu fekkee ne nag dafa wax ne dañ koo yëkkati ci asamaan fekk moo ngi dund ñu daal di koy faat foofee loolu nag nee na loolu dàqontewut ak lii Kaabul Axbaar wax wallahu aalam ku ñu wax aw fi wax ne jëlee na ci Abdullah ibn Abbas mu wax ne wa rafanaahu makaanan aliyya mooy dañ koo yëkkati ci asamaanu juróom-ñaareel te foofa la faatoo loolu it nee ñu ki ñuy wax ad-Dahhaak loolu la wax xadis bii nga xam ne nag des cee dëppoo ne moo ngi ci asamaanu ñeenteel Mujaahid affirmé na ko ku dul moom it affirmé na ko ku ñuy wax Xasanul Basri wax ne wa rafanaahu makaanan aliyya nee na la mu ci jublu mooy yëkkati nañ ko yóbbu àjjana rek am ñu wax ne nag ci dunduk baayam bi nga xam ne moo di Yarda ibn Mahlail ca lañu ko yëkkatee yóbbu asamaan comme ni yàlla yëkkate Seydina Isa rek nga xam ne faatuwut ba tey am ñu wax ne it Idris maanaam nekkul ne moo fi jiitu yenent yàlla Nuux déedéet kon waaye ci jamonoy bani Israila la fi nekkoon loolu day dàqonteeg ñu wax ne Idris huwa awwalu man utiya nubuwa baada aadama wa Shiisa alayhim assalaam Idrisa lañu yàlla njëkk yabal def ko bi yonente gannaaw ba maamam jii di Shiisa ak maamam jii di aadama Buxaari nag dafa wax ne ñu ngi wax jëlee ci ibnu Mas'ud ak ibnu Abbas ne Iliyaasa ci boppam kii ñuy wax Iliyaasa ak Idrisa kenn nit ki la waaye du ñaari nit ñu ne loola nag fañ ko tegtaloo mooy xadisu Zuhri bi mu wax ne jëlee na ko ci Anas ci wàllum rañaan mi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko romb mu wax ne ko marhaban bil aqi saalih wan nabiy saalih waaye waxu ko comme ni mu waxee Aadama ak Ibrahim marhaban bin nabiy saalih wal ibni saalih te daf ko wax ne ko maa ngi lay ndokkeel maa ngi lay nuyu yow mbokk mu baax mi yow Yonent bu baax bi waaye ba mu rombe Aadama daf ko wax ne ko maa ngi lay ndokkeel yow Yonent bu baax bi yow doom ju baax ji bu fekkoon ne kon aw askanam day dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Yonent bi daf maanaam da ngay topp aw askanam ba ca Idrisa dana ko wax lam wax Aadama ak lam wax Ibrahima ndax wér na ne ma Aadama moom maamam la amul werante Ibrahima it maamam la amul werante loolu rek li may tegti la mooy nee na nettalikat bi xëy na moo mokkalut wax ja dëggantaan wala toroxlu yóbbee ko loola moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne taxawalu ko barabub nekk ab baay comme ni mu taxawalee Aadama nekk ab baay maanaam nekk maam daal ak Ibrahima mi nga xam ne mooy xaritub yàlla mag ci ñi nga xam ne ñoo di ay ulul azmi gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yi wax ne Idris baayam mu ngi tudd Bard ñii ne Yaarid la ñii ne Yard la ñii ne Yaarid ñii ne Bard la kooka ku ñu wax Mahlaayil moo ko jur ku ñu wax Xaynaan moo ko jur ku ñu wax Anuus moo ko jur kooka Siisa moo di baayam Siisa Aadama moo di baayam aw turam nag Axnuux moo ca gën a siiw moo ëpp lu boroom xam-xam yi wax nee ñu nag li tax ñu tuddee ko Idris mooy dafa bari lu mu daan jàng ay téere ak suxufu Ibrahima ak téere yi ñu wàccewoon ci maam Ibrahima ak maamam Siisa ndeyam neenu mooy ndaw su mooy ku tudd Ashut ba tey wax ne li ma njëkk a wax sànq mooy ki nga xam ne moo njëkk a jël xalima daal di bind moo njëkk a ñaw yére moo njëkk a sol lu ñu ñaw moo njëkk a xool gëstu ci xam-xamu biddiw yi ak xam-xamu calcul yàlla moo ngi ko ci yabaloon ci doomi xaabil yi ndax xaabil newoon naa la ak njabootam dañoo mujj baax xaabil ak njabootam dañoo mujj bon génnoon
daal di tàqaliko ak ñee nekk fa ci seen dëkkuwaayu bopp di def seeni caaxaan. yàlla nag ci njaboot googu la ko yabaloon. nee ñu nag li waral yàlla yëkkati ko ba tey wax yi ci am rek wax nañu ne Abdullah ibn Abbas moo wax ne ak ñeneen ñu dul moom ne Idrissa bis day dox jant bi tàng lool naaj bi tàng lool di ko lakk mu daal ne waaw yàlla tey de dox naa ci jant bi ci ron jant bi waaye tàng na lool tàngoor wi lor ma lool waaw bu fekkee man mi ci suufu jant bi di dox maa mën a yëg tàngoor woowu. kon ki nga xam ne moo ko gàddu lu mat juróomi téeméeri at kooku kon naka la yëf yi bele di mel ni moom. ki nga xam ne moo ko gàddu juróomi téeméeri at kooku naka la tàngoor bi mel ni moom. yow yàlla woyofalal malaaka mi nga xam ne moo gàddu jant bi te wàññil ko tàngoor wa wala gàddul ko tàngoor wa ba du ko yëgati wala nam koy yëgee wàññi ko. bi malaakal mawti moom mu xëyee bis yëg ne diisaayub jant bi wàññiku na tàngoor wi wàññiku na ci loo xam ne xamut lu ko wàññi mu daal ne yow yàlla yow day wàññil nga ma tàngooru jant bi wàññil nga ma diisaayub jant bi. waaw mbir moomu nu mu demee mu ne ko daa am sama jaam bu tudd Idris moo ne ma naa la ko wàññil te yenul la as lëf ci diisaay bi maanaam dootoo ko yëg ma daal di ko koy nangul. malaaka ma daal ne yàlla kooku kat war naa gisanteeg moom kooku boole ñu jotaay maak moom ñu xaritoo. yàlla daal ne ko ay ca bismillah. Idris di wax ak moom malaaka mi di wax ak moom. Idris daan ko laaj ay laaj mu di ko tontu bis nag mu ne ko yow malaaka mi yore jant bi de nee nañ ma yow bokk nga ci malaaka yi nga xam ne malakul mawti yow la gën a nekk saf xarit yow la gën a fonk. mu ne ko waa loolu di dëgg la. mu ne ko waaw waxal ma ak moom nag sama dund bu mu ko gaaw a jël na ma fi bàyyi ba ci kanam ma gën a sant yàlla gën a jaamu yàlla. malaaka ma daal ne ko laa yuaxiru llaahu nafsan izaa jaa ajaluhaa. xanaa xamoo ne ab bakkan moom waroo dal la bu waree dagg rek kenn mënatu ca dara. nit moom bu yàlla dogalee ne bis bi nga war a faatu yàlla du ko yokkaat mukk. mu ne ko loolu kay xam naa ko waaye waxal ak moom rek looloo gën a dal sama xel. mu ne ko baax na danaa wax ak moom lum ci mën a def daal moom loo xam ne yell na mu defal ko doomu aadama dana la ko defal. malakul mawti daal di koy malaaka moomee yore jant bi daal di koy yenu def teg ci laafam naaw ak moom jëme asamaan dem ba fa nga xam ne mooy penkub jant ba fa jant bay fenke mu daal di ko fay dëj daal di ñëwal boppam nag ci malakul mawti daal di ne ko man de dama am ci yow aajo. mu ne ko lépp loo xam ne danga koo soxla ci man de te ma mën ko danaa la ko defal. mu ne ko dama am xarit boo xam ne ci nit ñi la bokk ci bani aadama la bokk dafa am lu muy sàkku ci man nee na daal daa bëgg nga bàyyi ko fi ba ci kanam bañ koo rey. mu ne ko wax dëgg yàlla loolu de nekkul ci sama loxo. mu ne ko mu ne ko waaw waaye bu ko neexee nag ma wax ko li ko dese ci àdduna bu ko defee mu yokk ay jëfam yu baax loolu moom mën naa ko. mu ne ko waa baax na. mu daal di xool daal di koy wax turam mu xool daal di ne ko yow de kii nga may wax nii gisuma ak faatum ba du faatu gis naa ne du kuy faatu ba faaw. mu ne ko loolu nu mu demee mu ne ko ndaxte kii nga may wax nii listam nekkut ci ñii di faatu ci ñi faatu ba noppi la nekk ndax maa ngi gis ne kii nii may waxe ak yow ma ngay faatu nii ca penkuteeb jant ba. mu ne ko man man maa ko fa bàyyi ñëw di wax ak yow. mu ne ko demal xool ko kon boo demee di ab néew nga fay fekk waaye doo fa fekk nit. giñ naa ne Idris mii nga may wax daal ak dundam tus desu ci dara desu ci malaaka ma ñëw fekk ko Idris daal di faatu. loolu ba tey ci nett lii la ci version yi la bokk. Wahb ibnu Munabbih wax ne
Adama bis bu nekk dañ ko daan yëkkatil ci jaamu yàlla li ñuy yëg lu toll ne li ñuy yëkkatil waa kaw suuf si yépp ci ñooñ jamonoom. malaaka yi daal di yéemu ci moom, malakul mawti daal di koy bëgg a gis, daal di tàggu yàlla ne dama gis bëgg a siyaar si ji Idris. yàlla daal ne ko bismillah mën naa nekk. mu daal di koy dikkal ci melokaanu doomu aadama. Idris nag da daan woor rek. bi ndogu jotee mu daal di woo malakul mawti moom nga xam ne mooy ñëw ci melokaanu doomu aadama ne ko kaay ñu ndogu. ba muy ñetti yoon malaaka ma daal di ne ko baax na. ba ca ñetteelu guddi ga nag mu ne ko yow damaa bëgg a xam yow la kan. mu daal ne ko ca dëgg damaa melokaanu doomu aadama waaye mën a malakul mawti. damaa tàggu saa borom ñëw siyaat si la ak mën a am sa jotaay ak mën a jotaayoo ak yow. Idris ne ko man am naa si yow soxla. mu ne ko lumu. mu ne ko damaa bëgg nga jël sama guru. mu ne ko ma jël sa guru. mu ne ko waaw. bi malakul mawti di xalaat ci loolu yàlla wax yu ko xamal ko ne ko d'accordal jëlal ak guru xam comme ni mu la ko sante mu daal di jëru guru xam. bi matee aw waxtu yàlla ne ko delloowaat ko guru xam mu di koy delloo ak guru xam. malakul mawti ne ko waaw Idris ana lu waral ngay sàkku ñuy jël sa guru di la ko delloowaat. mu ne ko dee li ñu ci wax ci mettit laa bëgg a ñam ba xam mettiwaay bi ba boo ma delloowaatee sama guru ma gën koo waajal. waaye am naa jeneen aajo de mu ne ko mu ne ko damaa bëgg nga yëkkati ma ba ca asamaan ma xool àjjana xool safara. mu ne ko baax na. daal di koy jël teg ci laafam yóbbu ba jege safara. mu ne ko am naa soxla ci yow de mu ne ko soxla si lu mu ne ko Malik mi yore safara laa bëgg nga wax ak moom mu tijjil ma bunti safara ba ma yërndu ko. mu daal di def loolu wax Malik mu tijjil ko buntu safara mu daal di ko yërndu. mu ne ko am naa jeneen soxla mu ne ko jumu mu ne ko nii ma yërndoo safara laa bëgg a duggee àjjana. mu daal ne ko baax na ñu daal di dem àjjana mu wax Ridwaan mu tijjil ko mu daal di cay dugg. ba mu duggee nag malakul mawtu ne ko ay ca baax na génnal nag delluwaat fa nga ne woon. mu daal di mooyandiku ci garab ne ko duma génn ba faw laa axruju minha abadan. duma génn de. yàlla daal di yabal ab malaaka moo xam ne malaaka ab xakim la ab sage la mu daal di ñëw seen diggante ngir àtte leen. waaw malakul mawti lu xew. mu ne ko moom day moo ne ma naa ko faat ma faat ko yàlla jox ma ci ndigal gannaaw waxtu ma delloowaat ko guru xam. mu ne ma daa bëgg ma wan ko safara ñu tijjil ko ba mu janoog safara ñu tijjil ko ba mu tiim ko. mu ne daa bëgg a tàbbi àjjana ñu dugal ko mu lànk ne daal di ngoyandi ko ci garab ne du génn. mu daal di ne ko loolu dong la. mu ne ko waaw. mu ne Idrissa yow lu xew. mu ne ko warumaa génn àjjana ci logique gu yàlla warumaa génnaat àjjana. mu ne ko lu tax. mu ne ko yàlla néewut kullu nafsin zaa'iqatul mawt. mu ne ko ah kay fekk dane ko àjjana moom kenn du fi dugg te faatuwoo. mu ne ko waaw. mu ne ko te man faatu naa ba noppi kullu nafsin zaa'iqatul mawt la yàlla wax te man qad zuqtuhu ñam naa dee di laaj ko moom mii moo ma faat tey dekkalaat ma. mu ne ko waa loolu de dëgg la. yàlla nee nag bala kenn tàbbi ji àjjana de faw da nga tiim safara yërndu ko. wa in minkum illaa waariduha wa qad waradtuha tey nag dugg naa safara ba tiim ko. mu ne ko mu ne ko waaw. mu ne ko tey ñetteel bi la tax waruma génn kon dugg naa àjjana amut ku fi dugg amatut génn nag. wa maa hum minha bi muxrajina yàlla ko wax. yàlla nee na ku fa dugg dootoo génn. te ku fa dugg fekk jiitu nga faatu jiitu na nga tiim safara ba noppi. condition yi réunir na kon lu tax ma war a génn. yàlla daal ne malakul mawti bàyyi ko kii ci sama ndigal la duggee ci sama ndigal tamit du fa génn. kon buñ sukkandikoo ci xisa boobu kon ba tey jii Seydina Idrissa moo ngi foofa. nee ñu nag fa taaratan ya'budullaha fi samaa'i rabi'a wa taaratan yatana'amu fil janna. yenn saa yi mu ngay jaamu yàlla ca asamaanu si ñeenteel yenn saa yi ma ngay xéewlu ca xéewali àjjana ya.